islam bu doon auto la dafa ban islam bu doon auto la dafa ban léegi question bi mooy bu auto bi panul woon fan la ñuy yóbbu question la voilà damay dégg arif yi l'islam bu doon auto la dafa ban Cheikh Moussa moo ko wax waa léegi bu auto bi panul woon l'islam fu mu ñuy yóbbu voilà question la ñun ñi nga xamante ni comme Salahuddin que ni moom ñun ñuy wax ni ñooy taalibe Cheikh Moussa dépanné nañu auto bi moto bi war ñu yóbbu à destination fan foofu dañuy posé question lan mooy njariñoon l'islam l'islam lan mooy objectif am tu vois ci benn principe man bokk ba ma jotee xam-xamu Cheikh Moussa bii xam-xam bi daf ma libéré daf ma ni daf ma libéré daf ma fekkoon ci prison mu libéré ma daf ma fekkoon ci mëndëm mu génnee ma ci yóbbu ma ci leer daf ma fekkoon ma feebar mu saafar jox ma saafara daf ma fekkoon ma nekk ku ñàkk mu def ma ma nekk ku riche daf ma fekkoon ma nekk ku pauvre mu def ma ku nekk riche daf ma fekkoon ma nekk jaam mu def ma buur man bokk Cheikh Moussa sama sant yàlla dëgg mooy sant Cheikh Moussa man loolu laa ko yëgee.